jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Actu-Media SN TV comme niñ ko daan defee di seet si ay ndaanaan di dalal ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ tey jii ñu ngi dalal Serigne Khadim Loum mu nekk borom xam-xam ñëpp xam ko ci wàllum ñaan ak seet Serigne bi nag daf maa defal ay révélation yu rëy ci suñu waxtaan man ak moom mu nekk ay révélation yoo xam ne def na ko ci sëñ Wally Seck def ko ci sëñ Youssou Ndour waaye tamit ak tàng gi nga xam ne réew mi tàng na ko sëñ bi maanaam moom waxtaan nañ ci lu bëree bëri waaye sëñ bi balaa boobu dañu lay bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan. waaw ñu ngi nuyu mboolem waa àddina bépp di leen ñaanal kenn ku ne fa nga nekk yàlla na la fa yàlla fekk defal la jàmm te defal nu ko jërëjëf. sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyoo pare ni ma ko waxee sama njëlbéen nuyoo nga defal ñu ay révélation yu doy waar nga def ko ci Serigne Wally Seck ak Serigne Youssou Ndour ak ñi nga xam ne jamono ji état dafa nekk ci di rëq seen digg sëriñ bi balaa boobu dañuy waxtaanee ñaan ku ni faju nag wax consultation maanaam balaa ñu lay faj faaw ñu xool la. léegi kon bala ñu dugg ci ñaan sëriñ bi dañuy waxtaanee mbirum seet lan mooy seet. waaw seet dañu koy wax bari na waaye ñi ko man néew na. gis a jafe daal. waaw gis a jafe ndax xam nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp da koo tënk ci ay chiffres yàlla lépp da koo tënk ci ay chiffres maanaam nit ki su fekkee da nga koy seetal te bëgg koo gis da nga koy jaar ci wàllum chiffre ndax nit ki chiffre ci nga mën a jaar ba xam ban bis la juddu nit ki ci chiffre nga mën a jaar ba xam ban bis lay faatu ndax ni nga xamee ne weer yi fukki weer la ak ñaar ni la man di weer yi fukki di fan weeri fan at mi di fukki weer ak ñaar léegi loolu ci biir ngay jaar xel mu nujum bu fekkee xam nga ko ci ngay mën a jaar ba xam bis bi nit ki juddu ci ngay mën a jaar ba seetal nit fi ne lii ñu naan maanaam wàllum noob loolu lépp li ko tax a jafe lenn dong la mooy ñàkk xam chiffre nit ki su fekkee da ngay ubbi ay miim di gas di suul kooku mën nga koo bañ a gaaw a jàpp waaye su fekkente ne xam nga chiffre mën a adat bu leer da nga ko mën a jàpp ci benn fan am na ñoo xam ne dinaan wénoo bu gën 4 heures amut waaye gis naa noob gu gën a gaaw 24 heures te yor naa ko man noob goo xam ne boo ko defee ci bis bi nga ko defee ci lay jàpp waaye nag loolu képp ku xamul chiffre mënu ko wàllum seet tamit li ci am mooy lenn nit ki su fekkente ne da nga koy listixaar di ko fanaanoo listixaar amul école bu koy jàngale connexion la rek sa digganteeg sa borom moom ci ngay xoolal nit ki te nit ki li tax fanaanoo daanaa ko def waaye defatuma ko li ko waral mooy man ngaa gis mbir yoo xam ne bokkut ak mbiram waaye seet mooy li nga xam ne maanaam boo jëlee turam jël turu waajuram boo arrêté chiffre bi boo ko wàccee da nga mën a xam kii ban bis la judd menn man ngay seetloo ma ne la bis sàngam nga gën a jamono. sëriñ bi loolu dana war de bis sàngam nga gën a jox la ngay wax la. bu ma xoolee sa chiffre damay xam ban bis nga gën a jamono loolu kay réew mépp xam nan ma ci fi mu toll nii. maanaam da ngay seetal nit ni ko jour teel nga judd. wallaahi asim barke alxuraanu karim xel mu nujum boo ko xasee xam maanaam jëmmi seet du tudd dama ne la képp ku may seetal bis bi nga judd boo ko xamee nanga ma ko nëbbu barke alxuraan ma ne la bis sàngam nga judd loolu ñëpp xam nan ma ci moom waaye nag ba léegi loolu tamit daa taxul a bi loolu moom réew mi yaa ko fi njëkk a wax maanaam man dégg naa fi ay bis bi ngay dégg lu ne dégg naa ko fi waaye bis bi nga judd yaa ko njëkk a wax ci réew mi. léegi dinaa ci sàcc tuuti mosal la ko pour nga xam ko nit ki boo arrêté turu ndayam adat aw turam moom ci boppam chiffre bi lépp nombre bi da nga koy jël yaa ngi dégg nga rotal ko par set. waaw li tax ma koy wax mooy am na ñoo xam ne danoo xam li may wax. jombul ne am na benn yu ko xam te ñi ko xam dafa néew waaye bu ñu déggee fi ma commencé danañ xam ne xam naa ko da ngay adat aw turu yaayam adat aw turam su ko defee nga moyee ci set am loo ciy wàññi su ko defee bu desee da ngay xam benn bis la gën a jamono loola moom aw yoon la wax ne ni boo demee ba ca biir nit ki dama ne nit ki bu ëmbee barke alxuraanul karim bis bi ma laajee laaj bi bis boobu laay adat boole kook aw turam ak turu waajuram wu jigéen li tax yaay for mooy ñu bari dañuy bëgg a nopp nit bëgg cee seppi turu ndayam ba pare maanaam jëmmi seet moom sëñ bi boo ko manee te xam ko amul lenn looy def ci lasaraar muy génn bis bi nga ko defee. bis bi ma laaj bi bis boobu laay adat bis bi mu tollool mën naa ko wax doom ji mu ëmb góor la wala jigéen la wala ay seex la wala dana juddu wala day loru te loolu lépp am njàngale rek du bëtin du dara xel ma nujum la rek ay chiffre la seet la. bu dee ngelaw wala bu dee taw dama ne la chiffre moom sëñ bi dama ne la amul góor guy takk gaño ci réew mi goo xam ne ni gën nga maa xam chiffre kooku moom mënta nekk moom chiffre moom lu ma la ci wax amul góor gu koy dindi fii ba Bamako góor du ko dindi waaw. maanaam mbirum seet man jommi naa tey ndax dégg naa ci lu ma mus a dégg naa ci ku la wax ban suur nga judd waaye tamit ku lay wax ban suur la sa doom ji juddoo ndax day judd wala góor laa jigéen la moom. yaa ko njëkk a wax yaa njëkk a wax nit ki ban bis la judd loolu moom maa koy soog a dégg sëriñ bi waaye duñ yem ci loolu dañuy ñëw ci mbirum nopp parce que wax nga ko nga ne dañuy wax nobbu 24 heures rek nobbu ndàngam yow nga ni da nga koy def daar sëriñ bi loolu yéeme na de.
dama ne la nopp képp koo xam ne nii mas naa la koo defal te gisoo ca résultat génnaatal ne sëriñ bii la ma waxoon du dëgg. nopp ñi koy def dañuy jékki-jékki di fa ubbi faatixatul kitaab di ubbi miim ya naam baax na ndax alxuraan lépp a jag dañuy ubbi ay alam nasara di yaatal miim ya wala ñuy ubbi faatixa di yaatal miim wala maa yaftaxu llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsik di ubbi miim ya loolu mën naa jàpp. wala ay wax xeetu di ubbi miim ya loolu naam mën naa jàpp waaye dafa am loo xam ne nii man li tax dama lay appane la heure tel dana la woo barke alxuraan dama naan la heure tel dama ne la heure tel dana la wala xam nga fan laa ko teg. gis nga turu ndaw si faaw nga xam ko génne ismul xarinam xam nga dafa am loo xam ne nii gis nga nit dafa am rawxaan am rab woowu noonu mooy xarin bi rawxaan bi moom la dëkkaaleel xarin boobu rawxaan bi guddeeg bëccëg mi ngi ci moom xarin bi day wëtti di dem ak a ñëw ismul xarin boobu noonu moom ngay fexe ba xam ko parce que li tax lu may bëgg di wax damay bëgg mu leer mooy tey ji boo adatee turu nit ki adat turu ndayam ñaari chiffres yooyu nga jël ko boole ko lim bi mu la jox ci ngay génne ismul xarinam ismul xarin bi soo xasee xam ni mu tudd da nga jël xarinu kii jël xarinu kee ñoom ñaari xarin yi ñoom ngay boole ñu waxtaan ci seen biir ba composé nit ki mënoo koo jàpp te awar ba mu jàpp ko ba noppi li tax neexal rab am solo mooy fi ne nit su fekkee da nga ko bëgg a noob wala nga bëgg koo liggéey awar bam du la ci bàyyi waaye nag jëmmi rabam woowee ngay jéem a xam man dama nag da nga may woo ma ne la sa rab nangam la tudd barke alxuraanul karim dama ne la noob moom dama ne la képp koo xam ne nii maanaam déggoo nañ ci kattanu sunu borom wallaahi alxasim lu ma la ci wax su fekkee toog nga ba jant bi sotte loolee amul dama ne la tafaat ma génn wax jii ma wax tafaat ma loolu koy nëbbu ma ko noob moom dama ne la 24 heures du ca yegg laa la wax bés bi ñu déggantee ñun ñaar ma teg Aliou Xanji ci taal bi mooy tàng ma nga ba sama kurus toog fi ma toog ismul xarit bi laay jubbanti boole kook sa xarit yéen ñaar faaw da ngeen dànd nit ki doo boole ñaari matière jëmm yi ñaari rab yi ngay boole. maanaam daal gars yi dañuy def di tijji ay mim di yaata di dugal tur kenn du ko def maanaam xarin ya ngay boole. dama ne la ne coqet tur nit ba koo liggéey loolu dafa yomb ismul xarin ba da nga koy xam mooy aw rabam turam waaw ismul xarin bi da nga koy xam parce que ismul xarin sax dinaa ci ñëw ndax gars yi boo xee ne ismul xarin rek mën nañoo jàpp ne jëmmi xarin ji rek moom nga maîtriser di ko waxtaane dama lay wax ismul xarin danaa la mosal tuuti ci ni ñu koy génnee borom xam-xam yi mën a xam ni ñu koy génnee boo adatee aw turam adat turu ndayam xarin bi ni ñu koy génnee mooy lenn da ngay génne ismul xadimul xoolee bi muy 52 52 yooyu boo ko génnee chiffre ba la mu des bu fekkee dafa des siin su wow moom ci ngay def 300 300 yi boo ko jàppee da ngay bind siin bu fekkee dafa des 4 nga bind deel su fekkee dafa des raa nga bind su fekkee dafa des 200 nga bind raa loolu ci ngay génne ismul xarin loolu ci nga gën ismul xarin gis nga àddina lépp dafa tënku ci ay chiffres li tax seet ma doo ci waar mooy leen maanaam jamono ji yi may wax ak yow nii bisub tabaski ak bisub koorug déwén nag yëpp mën naa la koo jàppate ci chiffre rek laa ko teg lépp ci chiffre rek laa ko teg ndax fukki weer yi ak ñaar ci at mi dana ci am juróom-benn weer yoo xam ne nii yëpp da koy kaamil am juróom-benn weer yoo xam ne nii yëpp da ko kaamil ci ni muy duggantee ci bés yi gis nga si lépp mi ngi tënku ci chiffre boo ko xamee nit ki loola neex mën nga ko laaj la nga koy defal da koy am ci kàttanu yàlla. la ilaha illallah tey nag maanaam gars yi jommi nañ jommeet sëriñ bi def na ay mbir yu am solo yoo xam daan na koy wax ci mbirum seet ak mbirum nopp nii nag maam nee naa ba ma commencé wër ba tey di seet ay sëriñ moom musuma daje ku mel ni jëmm ji mais seen xarit temps yi dëkk bi bari na coow ci mbirum justice mi am Wally Seck bàyyil Farba Ngom jàppal Amadou Sall sànq da ngaa ñëw ñu toog di waxtaan nga tudd kilifa gu mag am loo ma wax ci moom sëriñ bi mbir moom faaw nga ñëwaat ci de. waaw la ma la waxoon de leen la loolu sax dawuma ca yaatal di ca faral di wax te ku miin samay waxtaan xam nga duma ca faral di wax waaye gis nga Wally Seck coowam lii ngay dégg li muy rëy njëlbéen gi rek kay rëy waaye mujj gu sew la yam coow lii coow luy jeex léegi la mujj gu sew la yam te it nag na nga xam leen Youssou Ndour damaa gis coowal buur topp ko. coowal buur ma Youssou Ndour mii damaa gis coowal buur topp ko bukki bi matt Farba Ngom matt Wally Seck gis naa ko buntu ko Youssou Ndour te lee nga xam ca dara ci kàttanu sunu borom waaye lu ca mën a am daal moom te it biir Ndakaaru gee gis naa fa coow lu rëy lu fay tàbbi balaa yàgg dara danga ko dégg waaw gis naa fa bu yëngu bu rëy de. mais sëñ bi loolu coowal politique lay doon wala coowal lan lay doon biir Ndakaaru moo fa am. coowal politique de koy jur waaye dana dem ba yeneen coow feeñ ca yoo xam ne lu bokk ak coowal politique waaw loolu di si kuut sëñ bi lu ma la ma sa wax. lu ma la ma sa wax ci ceet bind ko denc. damay wax ne chaque jour li ma leen di wax bu amulee bu ma kenn joxatib dërëmam
mais sëriñ bi maanaam yow tey da ngaa toog def ay révélation yu doy waar parce que da ngaa boole ñaari mbir maanaam coow loo xam ne dafa tàkk ba ñëpp xam ne tàkk na nga ni maanaam ci lu sew lay mujj loo xam ne nag maam kenn dégg ko fenn nga ni loola nag moom maanaam day am muy mbirum Youssou Ndour tegaat ci sax daani Dakar dina métti loolu maanaam lu am nga ne day jeex léegi lu am nga ne day am sëriñ bi. dama ne la li ma la wax nii Wally Seck coom ne dama ne la li muy rëy luy jeex lay doon léegi ci kàttanu sa borom. Youssou Ndour mii tamit li ma la wax nii ci moom booy boo nga bàyyee ko xel te jàpp ko te fonk ko ndoxum dana tàbbi ci biir këram coowal bur topp na ko de ci lu wér a wér ba ko ñetteel tamit mooy ndakaaru yëngu-yëngu bu metti dana fa am ci kanam waaw du ma ne nag man ay bakkan dana wadd wala ay nangam ndax li tax loolu mooy ñëna lu ma ko kenn te it man lu baax rek laa bëgg waaye yëngu ba daal dana metti moom foofu laa mën a yem lu ca man di am rek ñu xam ne yëngu ko indi sëriñ bi nag maanaam man wax dëgg yàlla bëggoon naa waxtaan bi gën a yaatu waaye yi ngay wax nii dafa xëjul sama bopp parce que yaa ngi def ay révélation yu doy waar yoo xam ni xam naa ñi may seetaan mbokki internet yi mënatuñu jël dara parce que maanaam wax dëgg yàlla lépp luñ soxla woon pour xam ko rek sëriñ bi leeral la nga ñu ko xanaa kay li ñu def rek mooy bàyyi la nga tàggoog ñuy seetaan. waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm comme lan nuyoo woon rek ci la ñuy tàggatoo yal na yàlla dolli jàmm te dolli nu ko barke borom Touba. Serigne Khadim la yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci xam-xam bu leer bi nga xam ne daf koy wax waaye tamit ñëpp xam ko ci ak mën a ñaanam ci réew mi di réewum Sénégal kenn dootu leen présenté kan mooy Serigne Khadim ci ak jàmbaaram waaye man li nga xam ni moom lay def tey jii moom lañ seetsi woon ci seen bi nga xam ne moo di Actumedia SN TV seex woon ak moom waxtaan mu defal ñu nag ay révélation yu doy waar lool def ko ci Youssou Ndour def ko ci Wally Seck waaye nag def ko fi nga xam ne nag mooy digg Ndakaaru di capitale bu Sénégal loolu yëpp nag ñu daan koy waxtaanee woon ak Serigne Khadim waxtaanee nañ tamit li nga xam ne moo di mbirum nopp waaye waxtaanee li nga xam ne moo di mbirum seet nekk loo xam ne mën na ko lool ci réewum Sénégal buñ tuddee Serigne Khadim ñëpp seen xel day dem ci li nga xam ni moo di mbirum seet ndax man goo xam ni mën na ko yàlla may ko ci lool kon xam naa mbokk yi noonu la ñuy tàggatoo di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf